taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di gën a santaat yàlla aussi tamit ci dajale bi nga xamante ne dajale nañ ko fi ñu monde làmb tey suñu président di Gris Bordeaux ñu jiite ko daanaka buñ nuyoo Gris Bordeaux rek nuyu nañu mbër yëpp waaye nag li ma ci njëkk a wax mooy ñu ngi sant ñi nga xamante ne ñoo waral lii tey muy ko ci mel ni Iliman Lam ak Aziz Ala Ndiaye ginnaaw yàlla ak lii yëpp nu mu neexee nag ak nu mu mel ak nu mu taaroo ñoom ñoo ci jàpp parce que ci liggéey lañ bokk làmb la ñuy dund mais aussi tamit di sant suñu papa yi nga xamante ne ñoo tax ñu bëgg làmb ndax làmb fi mu jógee moo sori ancien bowaar yi ku ci mel ni suñu papa Mbaye Guèye Robert ay Falang ay Dogoles ay Boy Bambara ñoo xeex lii ba tey ñun ñu war a ñoo xeex kon ñun bu ñu xeexul rek dañooy góor ndax mbër moo gore mbër mooy jàmbaar mbër kenn mënu ko parce que ñu dañuy simmi ko di jaayante di dem ci jëmm di dem ci montagne yi di dem ci musculation di dorante ay campagne soxlawuñu alalu jàmm suñu doole lañ bëgg moom lañuy sàmm ba saa su ne rek lii am léegi nag yàlla dogal na coronavirus bi yàgg na lool parce que tey xamuñu kañ la fa jógee li ñuy wax monsieur le président de la république de Macky Sall moom lay wax nga wàcc ci terrain bi xam lu xew ci réew mi ndax am na solo ndax buñ la jiitalee am na lu bëri mënoo koo xam mais boo wàccee ci terrain bi di nga xam lépp di nga gisal lépp réew mi fu mu toll ndaw yi sonn nañu jeunes yi sonn nañu bien vrai que nag yàlla suturaal nañu ñafe nañ suñu laaj ba àgg fu mu àgg te dafa may xale yoo xam ne dañoo topp suñu ginnaaw bëgg ñu yaakaar ñu te bu ñu bëggee làmb aussi tamit ñoom ñoo tax kon nag rafet na mesure barrière yi mën nañ ko respecté dañ ko mos a respecté boobu ba léegi ñu ngi ciy waxtaan di ci def suñu xeetu laay kattan kon nag loolu rek mbër ko mënu ko fay ndax tey boo wëccee bu wëcce woon bu day fa sel Gris Bordeaux noonu Balla Gaye noonu kon nag li ñuy ñaan monsieur le président de la République du Sénégal mu di jëm ñu suñu stade na bëri tàllal ñu suñu loxo kenn pour ñu ñaan parce que soo ñu am rek suñu bopp luñ ko liggéeyal parce que ñoom la ñu ñeme nañ ko mais xale yi lu jar a sóoraale la jeunesse bi lu jar a sóoraale la parce que ëllëg njëriñu réew mi ñu ngi ci ñoom làmb nag mu nekk facteur développement boo xamante ni sa waay président bi daal wax ci jarul muy bëri jarul muy gudd làmb soxla nañu mu ubbi ñu nekk suñuy activité daal di liggéey parce que moom lañu am moom lañu yaakaar képp ku fi mës a jaar mu nga nekk ci état dafa respecté làmb jox cër làmb neex amoon am fu mu toll mais léegi làmb moo ngi am tànk dellu gannaaw te loolu juróom monsieur le président xippil say bët bu baax te xam ne làmb am nañ ci yow yaakaar te yaakaar boobu du boobu mu tas si yow te boo ko jógee ñu ne monsieur le président de la République de Macky Sall defal na làmb loo xamante ne kenn mosu ko defal dëgg la esat am na mais aussi tamit boo ñu ubbilee esat bàyyi ñu noonu day metti monsieur le président comme gars yi mën na coppite jógee di rafet na